asalaamaaleykum dal leen ak jàmm ci xarala academy mbokk yi ci daan xarala tey suñu tutoriel ñi ngi ko jagleel Word Microsoft Word boo ko bëggee jëfandikoo mu gaaw sa liggéey gaaw te doo yàq temps ci loolu lañ bëgg wax tey ñu ñëw ci ak ay astuce ak ay secret yu ndaw a ndaw yoo xamante ni képp kuy utiliser Word war na ko xam. waaw balaa boobu maa ngi leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi daal koy partager. léegi dañuy ñëw ñu def Windows plus R Windows mooy bouton Windows bi ngay bës ak R nga bind fii nii Win Word léegi boo ko bindee pare da ngay cliquer boo cliquer mu indil la document bi nii. léegi document bi nii ni mu nekk nii léegi première astuce bi comme léegi boo bëggoon tester sa imprimante comme léegi di xool ba xam baax na wala baaxul jarul ngay ñëw di copier coller wala ngay yàq sa document dara da ngay ñëw rek nga bës égal rang boo paree nga def ni def 1 nga ba ligne yi nga xamante ni moom nga soxla bu la neexee 20 def ni voilà bu la neexee 20 bu la neexee 10 nga def ni léegi moo indi la benn texte léegi texte bi ni comme léegi boo bësoon rek mën nga ko imprimer bu gaaw xool ba xam sa imprimante mi ngi dox wala doxul looloy première bi. deuxième bi bu nekkee da nga bëgg sélectionner benn paragraphe comme tey li commencé fii nii L majuscule bi ba point bi moo ko bëggoon sélectionner nan laay def da ngay bës contrôle bës clic gauche bi mu sélectionner lépp. léegi texte bi nga sélectionné bu dee da nga ko bëgg a def en mu ngande en gras comme G bi xam nga bu neexee bës fii déedéet da ngay bës contrôle G nekk en gras. bu dee nag da nga ko bëgg a def en italique maanaam mu xaw a jeng nii da ngay bës contrôle I gis nga bu dee nag da nga ko bëgg a souligner maanaam def benn trait ci suufam da ngay bës contrôle U mii nii. léegi lii nii yëpp nag bu nee da nga bëgg sélectionner texte bi lii lépp li nga bind da ngay bës contrôle A mu sélectionner texte bi. bu dee da nga ko bëgg copier nag nga bëgg copier texte bi mu nekk si presse-papier bi nga bës contrôle C léegi gis nga copier naa ko pare. léegi bu dee nag da nga ko bëgg coller wala tamit nga bëgg ko coller ci beneen page da ngay bës contrôle N moom mooy créer beneen document gis nga bee document 1 la woon bi document 2 nga bës contrôle V mu collé wu. léegi nag bu dee da nga xam ni premier paragraphe bi da nga ko bëgg dindi comme boo bësee contrôle clic gauche mu sélectionné ko pare mën nga bës contrôle X gis nga dañ na fii. bu dee da nga ko bëgg indi suuf mën nga ñëw def contrôle V. léegi mu am beneen astuce bu am solo bu nekkee da nga bëgg recherche benn mot bëgg remplacer comme mën nga bës contrôle H gis nga mi ngi nii recherche comme par exemple mot lait lay recherche nga bëgg remplacer par ban mot dee comme exemple comme dangay def recherche gis nga moo indi lait yi fi nekk ñëpp bu neex nga def remplacer tout lait bu nekk si document bi da ngay remplacer nga def remplacer tout dañ na gis nga 10 remplacement def na ko. bu la neexee tamit nga remplacer par benn comme lait comme recherche dee lait léegi mu recherche gis nga benn dee nga bëgg remplacer bii kese mën nga bës remplacer mu remplacer benn bi. léegi bu nekkee lii nga si document ba pare nga bëgg ko fermer maanaam nga tëj page bu gaaw da ngay bës Alt F4 léegi mu indi la enregistré nga enregistré wala nga kii. léegi document bi nga créé pare boo ko bëggee enregistré xam ni doo ñëw fii da ngay bës contrôle S moo indi la fi nga koy enregistré nga enregistré ko foofu. moo nekk yoon bi nga xamante ni moo gën a gaaw pour nga utiliser sa document parce que mbir la yoo xam dafa sew te dafa am solo ci mbir yi. am na tamit comme par exemple texte bii nii xam nga kiwul normal boo bëggoon mu nekk normal fi nga ñëw ci A bi effacé ko mu nekk mise en forme mu defar ko normal. waaw mu nekk astuce yoo xamante ni daal bëggoon nañ ko partage ak yéen mbokk yi doon seetaan xarala li moo nekkoon suñu tutoriel di leen dig daje ba beneen yoon ci beneen tutoriel merci.